xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. manifestation bépp citoyen bu nekk ci réew soo amee la naqar danga ko war waaw kon ñi leen manifesté wu seen droit lañ nekk ñi leen rey ak ñi leen doon jàpp di leen torturer ñoo ko tegul fenn yow yaa gën a xam ne man mii ak yow suñ ñu jàppul yàllaa ko dogal waaye menace bu na jot nañ ko man dem naa ba egg ci sama oto bi ñu woom ba mu ñëw ñu ne bu ko génnee ci te man déw ma fenn garab laa xëy di wàcc mais boobu ñu ngi doon tudd Pastef rek te ki ma woo ne ma sa oto bu ko génnee ci oto bi gis naa ko béréb sangam kooku man boobu mën nañ maa jàpp kon ñi doon jàpp ñu leen ci ay fee mais nag amul lenn lu fi nit def ci Sénégal lu tax war a tax ñu rey doomu aadama defuñu ko lu tax ñu fi jàpp ay nit di leen torturer defuñu ko te torture yi moom ku xulli say bët gis ko loi amnistie bi nag li tax waa Pastef war cee sant yàlla mooy mën nañ cee daanu ndax biñ ko indi assemblée ñun ñëpp ñu ngi leen doon seetaan ñun bis boobu ñun ñi nga xam ne yàlla dogal nañ ñu ànd ak ñoom maanaam mënuñoo toog mënuñoo taxaw ndax bu yàlla dogaloon nit pièces yi ñu leen doon tegal ñu wate ko tey jii kon duñ ko mën a buñ ko bëggee interpréter ni du sotti kon loolu lépp ak sant yàlla la ndax li ci mat a leeral lépp Sonko leeral na ko ba mu génne ñii dégg nañ ñii gëm nañ ñun nag yàlla dogal na gëm nañ comme bi yàlla dogalee ñu gëm ñu ne woon buñ jotee ci réew mi ñi rey nit ñi ndax lañ laajoon ministre de la justice moom ñëpp ko dégg ndax ñu torture ak ñi rey ci lañ bokk ñoom booba intention bi ñu amoon mooy buñ demee ba ne torture bokku ci ak rey ñoom ñu wate ko parce que sénégalais yi newoon ci kaso bi ñu di leen téye te defuñu dara bëggoon nañ ñu génn te lay xamal defuñu dara mooy lu ko jiitu laata ñuy wate loi bi même pas une semaine am na ñoo xam ne guddi lañ jekk-jekk rek bàyyi leen ñu dem xam nga kon ñoom xam nañ ni ñu jàpp ñëpp defuñu dara da ngay gis daal da nga naan ñun def nañ fi manifestation boo xam ne xale yu football yoon ba pare ba dëpp ñoom lañ jàpp sol ay maillot Sénégal bu ko xam ne maillot Sénégal la sol ñu jàpp ko kooku boo ko ne da nga koy àtte ci loo koy àtte mais nag ki jàkkaarloog doomu aadama sénégalais yëpp teg si xam nga sénégalais yi buñu fàtte gis nit mu jàkkaarloo ab takk der spécial wala mu jàkkaarloo ko ku solu tëni mu dóor ko bal mu daanu ñëpp di ko gis parcelle ak feneen ak feneen loolu képp koo dégg rek mu naan waruñu koo leeral rek rakkam da caa bokk wala doomam waaye loolu dafay yoon ñu réglé ko loolu xam nga manifestation yi moom manifestation nekkul ci réew loo xam ne dañ ko faa intérêt te manifestation yu bari ki dem waaw bari boobu ki lu ko waral xam nga olof dafa wax ne koo puus boobu sës rek mu jàmmaarloo ak yow boobu ki fi nguur gi fi régime bi fi nekkoon liñ doon def moo waral li am moo waral manifestation yi amoon bañ génnee ci événement mars 2021 ba kilifa yi waxee bu fekkoon ne lii lépp amul kon lii du am mais président bi fi nekkoon lan la wax apes ay loxo ñaan bañ bàyyi yëpp nit ñi xale yi toog mu dem ba ci biir nag mu jàpp seen leader di ko jaay doole continuer di jàpp nit ñi di leen jaay doole di jël ay nerf bi di jàll seen kaw rey gi ñu leen di rey ak dóor gi ñu leen dóor est ce que du moo leen doon xabtal ba tax ñuy def la ñuy def parce que ab koñ tey boo fa fii bii bari na koñ yoo xam tey boo fa deman tey jàpp xale bu jigéen wala xale bu góor sax xale yi mën nañoo gën taal koñ ba est ce que du kon jàpp gi ñu doon jàpp nit ñi te defuñu dara ak rey gi ñu doon rey nit ñi te defuñu dara moo leen obligé ñu def li ñu doon def parce que dafa neexut nga dëkk ak nit ci poñ defut dara état muy ñëw guddi ñëw ci kër gi dajj ab buntam dajj veer yi jàpp ko manoote ko ci digg mbedd mi ñëpp di gis ñu yóbbu ko loolu nit koo ko def mu riposte nit ñi dañoo résister rek Macky Sall da leen a pousse bañ sës ci miir bi ñu taxaw jàmmaarloo moom nit nag buy xeex ak yow nag nga ëpp ko doole lu mu jot rek la lay sànni man daal li ma gëm te gëm ko mooy le 2 député Pastef yi nañu yóbbu loi bi assemblée wate ko jébbal yëpp justice ñëpp dem toog muy man muy sama morom patriote yëpp toog ñu bàyyee justice liggéey képp koo xam ne rayoon nga benn sénégalais ñu jàpp la képp koo xam ne torturé wu nga noonu benn sénégalais ñu jàpp la man mi di sénégalais maay saafara loolu ci responsabilité ministre de l'intérieur ci la ne moom mi yor sécurité réew mi su mënee toog ñaari kuréel ak ñett taxaw ne dañuy perturber réew mi bi sàngam bu toogee di leen seetaan kon ñu xam ne réew mi amul sécurité waaw loolu lañ gëm parce que ña toogoon ca taabal ja a manifester waaw ñoom noo xam nga liñ man
waa xam nga liñ man mooy déposer autorisation pour manifestation suñu leen autorisé ñu manifester wu ñoom ñu dem manifester wu loolu ça n'a rien à voir ak assemblée ndax ñun ay loi jàll na fi ba non boobu waa réew mi la woon de déedéet ñii duñu waa réew mi ñi ay mercenaires lañ rek déedéet non ñun peuple bi nga xam ne ñoo woteel président Diomaye 54% yóbbu 130 députés assemblée ñooñu ci lii lañ ànd kon ñooñu ñooy majorité kon bul ne peuple bi nga xam ne ñoo fal waa Pastef jox leen majorité 130 députés assemblée nationale ñooñu ñoo bëgg ñu jàllale lu waa Amadou Ba bii kon man nga ne majorité Sénégal bi ci lii lañ ànd wala ñu ko kon ay yaanaa maar ak ay ñeneen kooku ñooñu liñ leen jàppe ñun ci nit ak nit rek ay mercenaires lañ leen jàppe loolu nag ba tey moom daal dañu continuer ci interpeller ministre de l'intérieur mu jël ay responsabilités ndax réew mi nag état rek moo fi mën a jàpp ab population di leen jaay doole ba population bi taxaw mais ay sénégalais moom mënuñoo perturber réew mi ca lu leen neex te ñoom boo leen gisee rek bi réew mi tàngee ba nit ñi xeex président Macky Sall di fi ñoom bi ñuy jàllale loi bi assemblée fan lañ nekkoon ñoom ñu ngi fi woon ñenn ñi dañoo dawoon dem Amérique tëddi fa ñenn ñi waaw bi ñuy jàllale loi bi sénégalais yëpp a ngi teg seen bët ñoom leen tere manifester na loi bi mu jàll xam ñoom loi bi lañ wax ne warut am ci réew mi bari ki démb lañ ko jàllale mu dugul 1 an fi la leen fekk de am dañoo juddoogut booba judd nañ di ñu ngi fi woon dara sensé wu fi leen tere manifester wu booba kon man li ma gëm mooy nguur gi la ñuy jéem a fontoo ñoom ndax li tax ñu leen jéem a fontoo mooy lañ jàppan rek moo amul suñu xeexee ak ñoom bañ arrivé pouvoir dañ leen teg ci place yoo xam ne wala ci position yoo xam ne dañ ciy gis seen bopp xam nga gars yi fu ñu découragé dernier meeting bi PM defoon Mbour mooy meeting de clôture bañ defoon Mbour da nga xam ne digganteem ak élection yi 2 jours moo ci des nga xam ne le 24 la élection yaakaar naa loolu le 22 la élection présidentielle te PM jëloon kàddu neen képp ku yaakaar ne ngatu lañ yor buñ gañee réew mi dañ koy séddoo nax nga sa bopp gars yi fa lañ découragé loolu gars yi foofu la seen programme yàqoo parce que liñ jàppoon rek mooy la daan am rek kay am waaye képp koo xam ne am nga ñoo jëflanteel ci réew mi wala ngay dugg ci biir réew mi dem ak a ñëw xam nga ne ñu bari liñ yaakaar na amul waaw parce que Sonko dafa am responsabilité ci li xew lépp nag xam nga ñii moom boo bëggee léegi dëgg maanaam yàq yi dafa jéggi dayo ndax tey jii PM avant muy ñëw di nekk Jomaay di nekk président la daan toog di wax nu ñu def alal réew mi ñëpp di ko daggali saaga ñu bari ci ñoom ñu di ko daggali saaga yàlla dogal mu dim ba jot réew mi toog lu mat 1 mois 2 mois 3 mois mu ñëw def conférence de presse ba 5 mois sax mën na ko daal ne nangam ak nangam la jàq réew mi ñu ne du dëgg nañ xaar cour de compte génn rapport yu leer nañ ñu ne du dëgg léegi FMI génn na bari ki démb 4200 et quelques milliards ñu ne xamuñu fu ñu ko dugal léegi lan la nit ñi bëgg maanaam ñii ñoo sàccuñu ñu dem ba nangoo ci seeni loxo ñu ne sàccuñu kon léegi man réew lañ ne te li ma la wax rek ku jaay ba jaayeb koso lu ñu la jaay na moo ko jaay ku jaay ba jaayeb rëbës gii ku ko ñemee jaay ak la fa nekk ci sénégalais nga xam ne képp ku ne ci réew mi def lu dul yoon bu yoon dalay sa kaw ba daaneel la ba atte la ba fa lañ la war a tëj nga tëdd fa sa peen ba mu jeex kër googu ku ko mën a jël jaay ko te du ay débat du ay wax lu leer naññ la ay fee la yu wér ku dugg ci internet bi rek boo tàppee gis ko ku jaay loolu kay sin bi lu ñu la moo ko jaay rek moo ko jaay te Ndakaaru moom ku fa dem ak ku dem ci réew mii ak suuf si ak président bi mu toogee bi mu demee Thiès nga xam ne télé national la àndal ñëpp teg seen bët suuf si ñu gis nañ ko doon saax-saaxee képp koo xam ne taxaw nga di werante liñ la doon wax ci saax-saaxee guñ saax-saaxee réew mi nga di ko weddi yow doo nit wala doo sénégalais waaye ñii moom seenu yàq réew mi foo ko takk weesu na ko te doon na la sëkk ñu jot a daanu dem ci kaso bi ñu leen tudd ci milliards am réew buñ ne la sénégalais am na fa ci hectare liñ wax barki dem na waa jooju mu la doon joxe caution ak ay presque 8000 hectares benn réew ci àddina bi bu ko kenn nit am amul benn Sénégal benn doomu aadama bu am 8000 hectares amul 400 nangam milliards ñoom ñaar moom lañ bëgg a déposer caution loolu la ci ñoo xam ne tëñ bi mënoo dox ci dëkk ba dajeeg seen ab oto buy transport wala tool yu ñuy bayee wala bitig bu ñuy jaayee te pendant 10 ans gañewuñ benn marché état
xaalis du jógee ci administration bi di dugg seeni compte loolu kon ñooñu buñ ne la ay sàcc lañ waroo ko weddi dañoo sàcc alal réew mi loolu mooy li wér te koo dégg mu leen di défendre tamit te lañ doon sàcc da ci doon mut yëpp